dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay ci talaata tey ji ñaar fukki fan ak ñeenti weeru septembre atum 2024 Les Échos xëy ci mbiram Lat Diop ne ñu garde à vue am yokk nañu ko ñaari fan. Lat Diop mooma journal bi ne démb takk deri déglu nañu ko lu tolloog ñetti waxtu waaye enquête ba ci enrichissement illicite la mujjee tàbbi. Journal bi ne ndax dafa yore coffre-fort moom Lat Diop ñaata compte bancaire la am ay otoom ay œuvre d'art loola yépp takk der yaa nga koy lu ñutu yooyele enquêteurs yi journal ba ne yitte woon nañu salaire u Lat Diop ak chargement maanaam weer wu jot ñaata la war a dépenser yéenekaay booba ne leneen lu doy waat mooy LONASE ba tey nekkagul partie civile ca mooma lépp mbir mooma it le témoin ñu cay wax ni ñu Lat Diop détournement de deniers publics ak blanchiment de capitaux présumés lañu koy toppee déglu nañu ko démb ci patrimoine am maanaam am ci talaatab tey ji nag yéenekaay bi ne danañu ko confronté maanaam dana janoog Mohamed Dieng patron wu 1xBet l'observateur nañu Mohamed Dieng wu 1xBet booba neenu fiyee ñaari fan dana ñëw Ndakaaru journal bi ne moom ak Lat Diop la ñu war a taaj ñu def confrontation booba lépp yéenekaay nag di wax li mën a fekk Mohamed Dieng mi tuumal Lat Diop ci mbir mi l'observateur di yéegee nañu tontu ya Lat Diop tontu takk der ya ba nu koy laaj ca alalam waxtu woowa libération di wax ci mbiram Ali Zeydan ak namu lawe yéenekaay bi ne kooka ñuy toppee association de malfaiteurs détournement de 52 000 tonnes de riz ak blanchiment de capitaux yéenekaay bi ne ndeke du moom doo nga taq ci mbir mi juróom-ñaari agent wu société générale de surveillance ak société des industries maritimes di Simar SA teg nañu leen loxo waxtu wanu jàppee Ali Zeydan ngir fukki milliards ak juróom yéenekaay bi ne douane yi dugg na ci mbir mi daal di def suusale entrepôt yu Simar SA journal bi ne loola nag tiital na banque yu bari ndax Ali Zeydan moom am na borub ñaar fukki milliards ca yooyele banque booba jamono yoor baa ngi ci mbiram or bi ñu doon toppee Abdoulaye Sylla journal bi indil ñu ciy xibaar ne Macky Sall jox na dëgg ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukki kiloy or ku tudd Abdoulaye Sylla journal booba faram fàccee or ba nanu ko dogo te ngir génnee ko réew mi quotidien booba jamono dikk ci lëngoo yi way politique yi nas jamono ji jëm ci élection législative anticipée yéeni kaa bi ne waaye parti yu mag yu bari ñoo ngi janook ay frondeur maanaam ñuy fépp ca seen biir journal bi ne yëf yaa nga gën a fësee ca parti démocratique sénégalais fa Doudou Wade ak ñenn ñu mu àndal ñaawloo àndu parti démocratique sénégalais ak APR ñeneen ñu lëngoo nag Khalifa Sall yi yéeni kaay ba ne ñu ngay fépp di ñaawlu taxawaay bi taxawu Sénégal am jamono ji te muy taxawaay bu inconfortable duel Barth Sonko inévitable mooy li quotidien wax ci xëtam mu njëkk booba lépp journal noona lañu xamalee ni meerub Ndakaaru mooy doon tête de liste coalition bu bees bi di sàmm sa kàddu Ousmane Sonko yi leer na ni mooy doon tête de liste Pastef journal bi ne kon ñaar ñooña seenub jàkkaarloo lu mënta ñàkk la l'info moom diñu joxee xabaar ci coalition sàmm sa kàddu sauver le Sénégal googa yéenekaay bi ne Khalifa Sall ak ñamu àndal ñoo ko taxawal bés bi la jour ne ma limal leen ña ca bokk taxawu la PUR PRP ARC Agir bu Thierno Bocoum Pape Djibril Fall ak Bougane Gueye Dany yéenekaay bi ne ñii ñoo nar a janook Pastef ndax jàpp nañu ne nguur gi li mu diggee woon yépp defu ci dara ay engagement wam respecté wu ko ñàkk yaakaar it moo tax ndaw ñu wéy di dugg ci géej gi coalition ànd sàmm sa kàddu googa nag nee na li mu bëgg mooy def cohabitation ca assemblée nationale journal booba it dëggal ne Barthélémy Diaz lañu njortu ne mooy doon tête de liste booba lépp coalition fii ak ñu cay àgg le quotidien APR moom mi ngi wër fas bu mu war jëm ci élection législative yi yéeni kaay bi ne gannaaw PDS ak réew ñu ngay piis Aly Ngouille Ndiaye ngir mu ñëw lëngoog ñoom ñu ànd dem ci élection législative yooyu ak kuréelu opposition bi ni mu ca bare retrouvailles libéraux it am ci ak tànneef yu Pastef def di demal boppam ci élection législative yooyu laas mi ngi ko tuddee équation à multiples inconnus ca point actu jamono jooja Ousmane Sonko di assumer tàqalikoo gi mu tàqalikoo ña mu àndaloon ca coalition Diomaye président ñeel élection législative yi yéene kaay bi ne risque nga ca booba lépp tànneef nag bu Ousmane Sonko def défi bu rëy it mu ngi taxaw seen kanam ñu war a janoog coalition yi waaye Aïda Mbodj Aminata Touré Malick Gakou yéene kaay bi ne ñoom ñépp boosu nañu ci ginnaaw Pastef jox Ousmane Sonko carte blanche ne ko loo dogal lool la PDS moom li muy dawal la kenn xamul lu mu doon le témoin ni waxee booba lépp yéene kaay ne gannaaw ba nu jàppale président Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle bi ñoom waa parti démocratique sénégalais dem nañu lëngoo kaleen daaneel di Macky Sall loola naqari Doudou Wade Tafsir Thioye ak Woré Sarr ak ñeneen ba ñu fippo Pastef moom tàqalikoo kay alliéem yu coalition Diomaye président fas yéenee dem ak ca gël yam ca booba lépp élection l'observateur moom gis ñeel élection yooyu ay coalition yu mag waaye itam ay jafe-jafe yu mag yéene kaay bi ne jafe-jafe ba ca njëkk mooy ña ñuy tabb tête de liste leader yi itam naka la ñuy def ba kenn du ca gis boppam conflit interne ak intérêt parti yéene kaay bi ne loola yépp lu naqaree lijjanti la waaye teewut Serigne Moustapha Sy Déthié Fall Barthélémy Dias Bougane Anta Babacar Thierno Bocoum ak Pape Djibril Fall def nañu kuréel fas yéenee jàkkaarloo nguur gi ci élection législative yi élection yooyu jamono jamoy am nguur gi di tëgg reddition des comptes
comptes maanaam laaj ñi ñu dénkoon alalu réew mi nu ko yore woon. journal bi gis na ne ko la xeetu ndëgg sërëx gu Diomaye ak Sonko lalal opposition bi boobu ca la Tribune ma ngay sàkku ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine tekki ndombal tànkam ndax ni mu doxalee ci wàccaay yi. journal bi noppi ca loola wax ci dogal yi nguur gi jël jamono ji te mu tax ndaw ñi di gën a soobu ci géej gi di ca ñàkk seen bakkan yéenekaay bi joxoñ ni nu fàttee secteur privé bi ak secteur informel bi waaye li ci géej gi yëpp gaayee koy napp di yóbbu. journal bi ne taxawaayub gouvernement nag moo war a doon fexe ba am liggéey yomb ci réew mi waaye déguerpissement yi ñu def tax nañu bare bari ci marchand ambulant yi amatuñu ci lenn lu nu jàpp. Dakar Presse ne moom kay chômage bi daa gën a yokku ci Sénégal yéenekaay bi yéggee ñu li tukkee ci enquête nationale sur l'emploi ne ANSD natt na taux de chômage bi ci 21,6% ci ñaareelu trimestre bi maanaam juróom benn weer yu njëkk ci atum 2024 te waxtu wi daaw yéenekaay bi ne booba lépp taux de chômage mi ngi woon ci 18,6% maanaam yokku na. L'informateur dëggal yokkuteeg chômage booba ci Sénégal ne gannaaw mbir yu doy waar yu raglu yi FMI wax ANSD yokku na xar mi karaw ak xibaar yi mu génnee démb ci ñàkk xëyum ndaw ñi ndaw ñooña wéy di soobu ci géej gi enquête ci la xëy muy émigration irrégulière yéenekaay bi ne mbir mi faillite collective la maanaam ñun ñëpp lajj école bi moom booba jamono Sud Quotidien mi ngi janoog ay defeem ñeel année scolaire 2024-2025 journal bi ne ay fan doo nga des école booba ubbi buntam waaye teewut moo ngi wéy di janoog lu ko mën a lompañal yéenekaay bi joxoon ci ñàkkum jàngalekat yu doy ñàkk classe yu doy ñàkk table banc yu doy abri provisoire yu ni gàññ grève yu bari yeeg gone yi teel a génn ci école bi yéenekaay bi ne laaj bi tey mooy est-ce que dogal yi nguur gu bees gi jël dana mën a tax école bi janoog yile defi yépp ba njàng meeg njàngale mi am fa canam gu mucc ayib fii ñuy am tontu li boobale bi yéenekaay ak ñuy xabaar ñeel élection législative yi candidature yu ñu war a déposer ne commission bi ci talaata ji lay tàmbali liggéeyam. Walf Quotidien moom yittewoo liggéeyub taskatu xibaar yi ci jamonoy campagne électorale bi ak jafe-jafe yi secteur presse booba nekkee Mamadou Ibra Kane njiital CDEPS ne yenn média yi dañ cay jéem a génn xaatim ay convention ak i candidat Ibrahima Lissa Faye njiital appel ne budul presse booba askan wi danañu am jafe-jafe lool ngir def tànneef wu leer Ibrahima Bakhoum di formateur en journalisme ne corruption bi moom li koy dundal mooy ñàkk moyen ci entreprise yi ndax fu ndóol am ñaaree ger dafay am doole lool jaay doole gi nu defoon ci kawam ba mu jàpp ne dañ ko bëggoon a faat Dame Mbodj ndeke bàyyiwul dara mu sedd Vox Populi ne loola yëpp yebbi na ko ci dossier Bandiaky gi mu gën a teengal ak plainte bu mu fa dugal ngir tentative d'assassinat ndax Dame Mbodj jàpp na ni dañ doon bëgg a faat bakkanam jamono ji nguuru Macky Sall doon fitnaal Ousmane Sonko ñi mu àndal yéenekaay booba yëgal ñu ne gaal gi doon tëmb ci waaxi Ndakaaru yi te yaboon ay migrants yu faatu journal ba ne génnee nañ ña ca ne woon fanweeri néew yu tàmbalee yàqu lañ fa fekk yéenekaay bi ne marine nationale ak sapeur pompier jafe-jafe yu rëy lañu am ngir identifier leen ndax na néew ya yàqoo njort nanu ne nag gaal googa mi ngi jóge Mbuur fukki fan ak ñetti weeru ut yaboon luy tolloog téeméeri migrant l'observateur ne turu gaal googa di SSMB 024 ubbi na piste yéenekaay bi ne fanweeri néew ak juróom-ñett yu yàqu lañu fa fekk ñaar ñi njortu nañu ne ay jigéen lañu waaye kenn mënta ràññee yooye leen néew ndax nanu yàqoo l'indépendant it booba lépp xibaar lañu yeggee ci wetu tiis booba journal booba joxe xibaar bu neex ngir président Bassirou Diomaye Faye ne banque mondiale dalal na xelam ñeel financement wu priorité gouvernement bi njiital gouvernement bi Ousmane Sonko di njiital Pastef Direct News nee na am na projet gannaaw élection législative yi te projet booba mooy fexe ba képp ku fi nekkoon njiitu réew doo mën a nekkaat candidat journal bi ne loola nag njort nañu ne ka mu cay visé mooy Macky Sall yéenekaay boobu di fàttali ne Macky Sall moom ba mu yegsee ci nguur gi ci atum 2012 moo limité woon âge yi ngir candidat élection présidentielle bi loola taxoon mu seppi ca daanaka maître Abdoulaye Wade kon tey mel na ni Ousmane Sonko da koy fay borom Sonko moom ak Barthélémy Dias bés bi la journée dañoo inéligible kon bu nu jiitey liste mbaa du doon jafe-jafe lu soxal Sonko yéenekaay bi laaj ndax amnistie Macky Sall bi dafa fompaale lépp li nu ko doon toppee li leer mooy yéenekaay bi ne candidature am booba mënees na koo attaqué ci kanamu conseil constitutionnel ministre porte-parole du gouvernement moom gannaaw ba mu attaqué Sénélec doon fa joxoñ ay recrutement sauvage waxit ne loolaa tax njëgu courant bi mënta wàññeeku Sutelec ma ngi koy tegaat caw àndam ca laas ak yeneen i yéenekaay syndicaliste yooyu lu nu yekkul Moustapha Ndiek Sare dañu koo fàtte ñun ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.